ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. am Bamba Dieng saabal. seen naataango Mame Fama Niang saabal. Dame Diané Baye Karim saabal. Ali Dia saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo saabal. mu nekkoon Linguère bu sof saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir saabal. yaayu baayam saabal. konoon seen naataango Alioune Gaye saabal. Mbaye Babacar saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye saabal. mu nekkoon seen naataango Nogaye Dieng saabal. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel xibaar yi ci saabal tomb.com tey la talaata fukki fani rakki gàmmu atum junneek ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppook talaata fukk ak juróom benn fani noowambar atum ñaari junneek ñaar fukk ak benn noo ngi ci fanweer ak ñeenti fan ci lool li xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtamu njëkk li gën a fes. xibaar yi ak Amsatou Fall. li gën a fes ci xibaar yi lu ëpp ci taax yi nekk ci moomeelu càmm gi dañoo màggat Abdoulaye Daouda Diallo jëwriñu koom mi moo ko xamle ci altine ji ca ngombalaan nga ba muy layal sembu yoonal wi jëm ci taxawal këruk lijjanti gi saytu taax yi ci moomeelu càmm gi gannaaw ba ko Talla Diagne farab Thiénaba bi dugalee ci biir lim ak Benno Bokk Yaakaar gi ci lu mu yëgul moom Serigne Alioune Seck borom ndigal di sët ci Serigne Amary Ndack Seck maire ba fat la def tekki génnalu na aw turam ci biir lim ka googu kàddu yi njiitul càmm gi Macky Sall yëkkati woon ca tugal di ca xamle ni kenn mënu ko xoqatal ñu bëri àddunañ ci si Ahmed Tidiane si jàpp na ni kàddu yu mën a yee fitna la woona itam way politique yi ñu torlu sart bi jëm ci bañ a yëkkati fitna ci jongante yi gox-goxaan yi nu dëgmal dinañu mën a teewlu ay kàddoom ci njeexitalu xibaar yi bokk yi lii mooy tax ñu xibaar yi bés ko teqarñee ba noppi soxna Khadija Ndiaye dina fi teew ngir firi fecc xibaar yi biti réew yi nu toftal ci xibaar yi tàggat yaram ñi ak seen wëpp wi dina xel yi bu ngeen taaxeerloo nu firi fecc leen ko. jërë ngeen jëf bokk yi di leen jaajëfal bu baax ci safoo gi ngeen safoo seen xëtu yéenekaay yu njëkk ci yaatalum xibaar ci làkk wolof ci réewum Sénégal di leen fàttali itam ni mën ngeen a teewluwaat xibaar yi ci seen rajo Jàmmo FM fare fële ca Notto Gouye Diama ci téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ak seen rajo Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent bokk yi dalaat leen jàmm ci xibaar yi nu door ko ak lu soxal kàddu yi Abdoulaye Daouda Diallo mi xamle ni lu ëpp ci taax yi nguur gi dañoo màggat di xamle kii saytu koppari réew mi nu teewlu ci Serigne Souhaïbou Lo ci leeral yu gën a yaatu. lu ëpp ci moomeelu càmm gi daa màgget xibaar baa ngi tukkee ci Abdoulaye Daouda Diallo jëwriñu koom mi ak njël li ca ngombulaan ga Abdoulaye Daouda Diallo ma kopparu càmm gi te doon janoo ak jàmbur yi ca ngombulaan ga ci altine ji ngir layal sembu yoonal wi ñeel sampuk kërug lijjanti gi saytu ak a toppatoo tabax yi nekk ci moomeelu càmm gi xamle na ne moomeelu càmm gi ci ay tabax mu ngi toll ci 1,2 ak juróom-ñeent fukk ak juróomi taax yu ñu jot a ràññee te daara yi ak yeneen jumtukaay yi njéeméer gi bokkuñu ci waaye nag jafe-jafe bi mooy 1,2 ci téeméer ci yooyu dañoo màgget teg ci ne ci 1,2 ci téeméer yooyu 1 yi ci téeméer dañoo màgget lool lii mooy tolluwaay bi ñu am ci moomeel yi mu xamle ne càmm gaa ngi wéy di wàññi limub ay moomeelam yi nga xam ne yépp dees na ko wàññiwaale ci moomeelu càmm gi Souhaïbou Lo saabal. jaajëf Serigne Souhaïbou Lo nu wax ci politique ci biir xibaar yi ak lu soxal jongante gox-goxaan yi coow laa ngi wéy di topp Benno Bokk Yaakaar fële ca Thiénaba ci dugal gu ñu ko dugal ci lim ka Benno Bokk Yaakaar ci lu mu yëgul moom Serigne Alioune Seck di sët ci Serigne Amary Ndack Seck dinlu na aw turam ci lim ka googu soxna Roqe Mbay moo ni jàngali kàddo Serigne Aliou Seck borom ndigal la Talla Diagne di farab Thiénaba dugal ci li mu yëgul dara ci lim ka gu Benno Bokk Yaakaar muy mbir mu naqari lool kii di Serigne bi bu nu sukkandikoo ci l'Observateur sëtu Serigne Amary Ndack Seck bi dafa sant kii di fara bi mu dindi turam ba mu set ci lim ka gu nguur gi ci mbirum politique faruma fenn nda ñëpp yëg ne santuma kenn mu jël sama tur boole ko ci genn lim ka bokk ma ci genn langue politique te it ànduma ak lenn njiitu langue politique lii la Serigne Aliou Seck leeral moo ngi xamle it ne fara bi laajoon na ko kayitu jëmmam waaye xamul woon ne ngir dugal ko ci lim ka gu Benno Bokk Yaakaar la woon.
di ko jaajëfal bu baax soxna Roqaya Mbay dañuy desandi sax ci lu soxal politique ak la waxu lëkkatoog wàllu Sénégal ca gox bu Ndakaaru njiital kuréelu ka perte meek démocratie njort na ni njiitu réew mi Macky Sall nu mu bokkee ci jongante yu atum 2024 yi rek la bëgg nu teewlu ci xibaar gi. Doudou Wade ngi gëmloo nit ñi ne Macky Sall daa bëgg a taal réew mi su mënula am ñetteelu kayam ca dëgg-dëgg jarbaatu njiitu réew ma woon Abdoulaye Wade pexe maa ngi wane boppam ci doxalin ak sañ-sañu fesal ñetteelu kayam ak it njuuj njaaj yi ñuy amal jaare ko ci xare bi ci ndimbalul jëriñu biir réew mi yaari mbir ngi bëgg a xàjjale nguur gi ñi ñu bëgg a gax ñetteelu kay gi jaare ko ci jongante gox-goxaan yi dañoo bëgg a gàllankoor yenn la wax yu am solo yi ci jongante njiitu réew yi teg ci yu jàmbur yi ngir sunu àggee ci daj dëpp ga ñu ne ñetteelu kay gi lu mën a nekk la jëriñu biir réew mi mën na ko ndax am na dogal ci pal gi ak ci xare bi ngir def ko di li Doudou Wade wax Macky nag mbetteelu koy waaja dal su Macky wéyalee ndëgg sarax yi muy amal ci wujjam yi xel daañu tey dina fi yee fitna jàmmarloog yu ni mel ci réew mi njott naa ni Macky Sall ay dumaa ko fiy jële atum 2024 ginnaaw bu réew mi nekkeeb doom mën naa doon it bëgg-bëggam waaye firnde yaa ngi fi amal ñetteelu kayam rek wala mu taal réew mi di li ci Doudou Wade yokku lu jëm ci gàntaluk yenn lim kay kujj gi Doudou Wade xamle na ne ci pexey ganu ñetteelu kay gi la jaare gàntal seeni limka ngir néewal leen doole maa ngi leen di fàttali ne ci mboorum Sénégal lii guléet la fi di li Doudou Wade xamle. Xibaar Guèye di ko jaajëfal bu baax nu jeexal xaajub xibaar yi aku tiis ca kër Momar Sarr Louga kilifa diine gii di Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye moo wuy ji boromam nu teewlu ci Serigne Dame Bamba Dieng dikkaat na ci nu mu gën a yaatoo. Sénégal ñàkkaat nañu kenn ci kilifay diine yi Cheikh Ahmad Bamba Ndiaye di xalifab Lobudou dëkk bu féete ca bokk moomeel bu kër Momar Sarr ca Louga moo génn àdduna dibéer ci suba di xibaar bu ñu jële ci sëtam bii di Cheikh Talibou Ndiaye mi ngi wuy ji boromam bi juróomi waxtu jotee ci suba ci ba muy am 107 at ñu daldi ko denc wenn waxtu rekk ginnaaw ak wàccam Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye dundam gépp ci jàng ak jàngale alxuraan la ko jagleel moo ngi toogoon ci xilaafa gi ci atum 2003 te doonoon ku doon jëf lu bari lool ci dimbale moo tax sunu gox bi am mbëj moom itam moo fi indi ndox ci dëkk bi tabax na ay jàkka ak ay daaray alxuraan tijji na it yu bari ci réew mi di li sëtam bi xamle noo ngi koy jàll mboolem julliti Sénégal tey ñaan yàlla mu yërëm ko te jéggal ko xaare ko guyaar Dame Bamba Dieng ngir saabal. jërëjëf Dame Bamba Dieng di wax min ci ñaan yi yàlla na sunu borom nangu ko bokk yi kon xaajub xibaar yi buur na bu ngeen taaxeeloo nu ñëw ak yéen ci ñaareelu xaaj bi gannaaw bàkk wi. xibaari biti réew yi ak Saabal Tomb-Kom. ñaareelu xaajub xibaar yi dañu koy dooreek lu soxal xibaar yi biti réew yi soxna Xadisa Njaay moo koy firi fecce. mbokki safoo seen xibaar yi Saabal Tomb-Kom maa ngi leen di nuyu te di leen dalal jàmm ci seen xibaar yi biti réew li ci gën a fees nag dañu koy dooree fële ca Guinée ak Mamadi Doumbouya mi nekk njiital nekkandiku réew ma moom nag amal na génnam gu njëkk ak caabalu biti réew ba mu foqatee nguur ga ca weeru septembre ak tey di kan ci daani CEDEAO teg ci seen kaw ak taxawlu gouvernement bi nga xam ne ay kàngam rekk ci nekk te kenn ci jëwriñe woon newu ci wax na itam ci ëllëgu Alpha Condé mi fi doonoon na njiitu réew ma nee na da koy bàyyi ci yoxe yoon na ca RDC Congo nag ëttub charte ndey réew ma xamle nañu ne amuñu dayoo mën a àtte jëwriñ ju njëkk ja woon di Augustin Matata waaye tukki ca Biélorussie càmmook Irak gi xamle nañu ak lootaabe ñeel ak fafal naaw alxames fukk ak juróom-ñetti fani novembre ngir jëli nag way tukki saa Irak yi tag ca digg wa nekk ca diggante Biélorussie ak Pologne dañuy jeexale xibaar yi ak lu soxal fàccuk taxi ba woon ca Liverpool ca wetu raglu ba fa nekk ca bëj gànnaaru Angleterre kenn ci alkaat yi saytu wàllu rëtal yi ca Angleterre nag moom li mu xamle ci altine ji moo di jàpp nañu ne jëfi rëtalkat yi la bokki lii lañu lay indiloon tey ci xibaar yi biti réew yi ba beneen yoon ci yeneen xibaar ndem soob na yàlla.
jërëjëf soxna Khadija Ndiaye ci xibaar yi biti réew yi cant ak ngërëm ñeel na la Mouhamadou Lamine nu jàll ci topp ci xibaar yi. mi ngoog bàkk woowu mooy yéene xibaar yi tàggat yaram yi Serigne Makhtar Ndaw teew na Serigne bi noo ngi lay nuyu bu baax di la dalal ci xibaar yi ana lan moo gën a fës ci xibaar yi tàggat yaram yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Amsatou Fall maa ngi lay fay nuyoo di la ziar di nuyu ñu topp Saval Tom comme kon xibaar tàggat yaram yi tey coupé la saa Sénégal bi di Youssouf Sabaly ginnaaw gaañu bi mu amoon ci weeru ut bi weesu dooraan na tàggatu yi te di am njort ni dina dellusiwaat balaa yàgg jongaru kàttu Sénégal bii di Maguette Ndiaye coow topp na ko ginnaaw jongante Afrique bu Sud ak Ghana moom nag dafa jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Ghana teg dóor boo xamante ni ñu bari dañoo jàpp ne jaaduwul moo tax waa Afrique bu Sud ñoom kalaame nañu ko ci yoon ngir ñu amalaat li nga xamante ni moom mooy jongante boobule. nu wax ci segg gi jëm ci kubu àddina sépp war a am atum 2022 ci talaata ji dinañu amal ay jongante yu mag ci kembaaru Afrique Algérie ak Burkina Faso dinañu daje ku dóor sa morom jàll ci xaaj bu mujj ba Cap-Vert itam ak Nigeria naka noonu ku dóor sa morom daal di jàll. Côte d'Ivoire ak Cameroun dinañu daje ñoom itam ku daan sa morom daal di jàll waaye Côte d'Ivoire moom bu témbuwee sax daal di jàll. Tunisie ak Zambie ñooy daje Maroc ak Guinée ñooy daje jongante yi nag bu juróom-ñaari waxtu ci ngoon jotee lay doon ca Tugal aussi am na ay mbetteel yoo xamante ni am na fa ci segg gi ku ci mel ni Italie moom ak Irlande dañoo tëw kenn dugal sa morom dara moo tax Italie day amalaat li nga xamante ni moom mooy yeneeni jongante ci jëm ci segg googu. ki nga xamante ni itam moom mooy Portugal ginnaaw bi nga xamante ni Serbie duma na ko 2 bal ci 1 ci mbetteel moom itam dina amalaat yeneen jongante ngir mën a jàll ci segg yooyu. tey itam ay jongante dinañu am jongante yu am solo sax diggante Norvège ak Hollande lay doon. Turquie ak Monténégro France moom itam dina daje ak ki nga xamante ne moom mooy Finlande donte ni ñoom jàll nañ ba noppi sax ca Amérique itam dina am ay jongante bu ci gën a ràññeeku nag moom mooy Argentine ak Brésil moom jàll na ba noppi Bolivie itam dina daje ak ki nga xamante ne moom mooy Uruguay Colombie ak Paraguay kon loolu moom mooy li nga xamante ne suñu Amsatou ak ñu doon teewlu ci Saabal Tomb kom li nga xamante ni moo fi ruuse woon ci xibaari tàggat yaram ñu di leen dig daje beneen yoon ci yeneen jotaayu xibaar ndem soob na yàlla na yàlla may kenn dal jàmm jërëjëf. di la jaajëfal bu baax Serigne Makhtar Ndaw ci xibaar yi tàggat yaram yi cant ak ngërëm ñel na la Mouhamadou Lamine jàll ci seen wopp wi dina xel yi. waa góor Serigne Mouhamadou Lamine Ba ci xarala gi kon nu ànd ak Serigne Modou Niang ci seen wopp wi dina xel yi asalaamaaleykum sëñ Modou ginnaaw bi ñu la nuyoo di la jaajëfal bu baax ci liggéey bi ana loo indil bokk yi tey ci xibaar yi. jërëjëf Serigne Amsatou Fall ñu ngi lay fay nuyoo te di jaajëfal ci ajal xibaar yi waaye di nuyu mboolem waa Saabal yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaari Saabal yi ak seen wopp wii di na xel yi su ñoom sax day ñëw ci wàllu fi bàyyi woon. mooy lan mooy ceela ak portul aw niir lay doon woo xam ne ci soowu jant bi lay nekk léeg-léeg nga di ko séen bu jant bi di bëgg a so mu def ay wirgo mel ni lu taxaw mel ni da nga koy séen lu mel ni mbaam mu taxaw wala xaj bu taxaw wala yu dem noonu ci soow bi bu jant bi so loole la ñuy wooyee portul ci wolof ceela nag ab xaj bu jigéen la wolof di wooyee ceela kon ñëw seen waat tey muy lan mooy xaax ak xàq ak xix xaax ak xàq ak xix aca boog gaa yi na xeli jërë ngeen jëf ay ca kon bokk yi na xel yi man ngeen a wéy di joxe seeni tontu ci lënd gi ak ci mboolem mbaali jokko yi bu ngeen defee ñetti wa tomb Saabal Tomb kom di ko jaajëfal bu baax Serigne Modou Niang bokk yi kon ni ki ñu leen ko waxe woon ci bopp xibaar yi rek balaa noo yëkkati jotaay bi nu wax ci kàddu yi njiitul càmm gi Macky Sall yëkkati woon ca kanamu farandoom ya ca Paris di ca xamle ni kenn mënu koo xoqatal kàddu yooyu nag àdduloo na ñu bëri ci réew mi ku ci mel ni Cheikh Ahmad Tidiane Sy moom jàpp na ni kàddu yi day woote jëme ci fitna
sëriñ bi di woo itam way politique yi ñu torlu sàtt bi jëm ci bañ a yëkkati fitna ci jongante gox-goxaan yi ñu dëgmal ci janvier atum 2022 dañuy teewlu Cheikh Ahmed Tidiane Sy. saabal tombukom yéenekaay bi jox léppam wolof. généraux yi am nañ ci jot nañ ci ndigal damay faral di wax ni ñun ay njaboot lañu te njaboot da ngay déglu li sa orientation yi nga xamante ni moom la sa kilifa joxe nga xool noo ko mën a dëgërale ci taxawaay du ñu def dara loo xamante ni dafay woroo ak orientation yi nga xam moom lay suñu kilifa diine di joxe amaa nag looy jóg def rek dem waxtaan ci ak ñoom tant que li ngay def waroowul ak ñoom orientation yi ñu joxe du jar ngay dem bés bu ne di ci wax ak moom ndax ñun dañuy waral di wax ni cadre unitaire instrument la pour kilifa diine yi ci réew mi muy xalif généraux yi muy association islamique yi tax mu nekk instrument ci ñoom mooy fa nga xamante ni seen tànk diis na pour ñu dox ko wala la nga xamante ni seen kàddu ëpp na fa ñun ñuy seen njaboot ñu yeggale leen fa seen i kàddu ñu doxal leen fa defal leen seen i tànk fa tabarakallah kon pour indi réponse ci question boobu ñun ay outils ay instruments wu xalif généraux yi ay instruments wu association islamique yi lañu te ni jaar na fi jëm ci wàll boobu muy naka la ñuy doxale charte bi charte bi idée bu ñu yëkkati la idée nag doo ci jiitu ña nga xamante ñoom ngay doxal ak ñoom waaye objectif bi xam nañ ko objectif bi mooy ñëpp am li ñuy wax code de conduite jëmale ko ci non violence nañ koy dërale nag yaakaar naa ni waxtaan lay doon entre ñi nga xamante ni ñoom lañ ko seqal muy way politique yi nga xamante dañu nekk ci opposition mais aussi way politique yi nga xam ne dañu nekk ci état ñoom ci seen bopp boo ko xoolee amoon na benn charte de non violence boo xamante ni waa opposition demoon nañu fële ca Bignona signé ko waaye ñoom la engagé en tant que opposition état it di nga gis ne mi ngi woote li ñuy woote waxee dialogue politique dialogue boo xamante ni mi ngi ciy woo mbooleem force vive yi nga xam ñi ngi ci réew mi waaye yaakaar naa li manqué mooy mu am onction mu am cëslaay boo xamante ni kilifa diine yi ñoom ñoo koy garantir ndax gis nañu heure bu jafe-jafe amee ci réew mi dañuy delluwaat ci kilifa diine yi léeg-léeg wax naa ko sama njëlbeen kàddu ñu bëgg leen def toujours sapeur pompier te damay yaakaar ni ki ngay woo bés bu nekk muy lakk muy fay lakk war na laa mën a digal ba lakk mënatu la am ci dëkk boobu wala boog lakk mënatu la am ci kër boobu kon tey mise en œuvre charte boobu danañ ci woo mbooleem acteurs politiques yi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ci objectif yi nga xamante moom la kilifa yi am ci préserver de la paix ci réew mi maanaam sàmm ba jàmm sax ci réew mi ñu xool yan anam lañ ci mën a jaare points yi nga xam ne ñoo ko war a seex am na ku fi waxi nervi yi yaakaar naa dañu war a bannir lépp luy ay milices privées ci réew mi loolu ay taxawaay la yoo xamante ne taxawaay yu mucc wala waroo ak sàmm jàmm ci réew mi la am na violence gis nañu violence verbale yi fi am léeg-léeg nit yëkkati kaddu goo xamante ni day yee fitna wala ba kaddu goo xamante ni day woo nit ñi ci fitna loolu it war nañ koo boole ci charte boobu kon charte bi na muy tëddee lañ ca war a dugal waxtaan lay doon ak mbooleem kilifa diine yi ci réew mi ak mbooleem kilifa politique yi ci réew mi ñu nekk ci opposition comme ñu nekk ci état bu ko defee ñu d'accord ci signé ko waaye du nekk signature kese mais da nga koy signé ba pare adopté ko ndax mën ngaa signé dara ba pare génn def lu la neex wax naa ne aussi ne kilifa diine yi sama mbokk bu Mouhamed wax na ko sànq du ñu des ci signé ko rek dem taxaw déedéet ñoom ñooy garantir wala boog dañuy def action de veille ngir mboolem koo xamante ni xëtt nga charte boobu ñu mën la wax delloo si la kat sa xel ne la yow kat la nga fay waxoon defoo ko publiquement ñu ne la kat yow yaa nekkul ci yoon
fa tabarakallah kon ci mise en œuvre charte bi incha allah waxtaan lay doon bu ñu ci eggee ak mboolem kilifa dinañ te dès la semaine bii ñuy dugg si incha allah dinañ ci commencé waxtaan ak mboolem acteurs politiques yi ngir mën ko mettre en œuvre. beneen bi ci indi mooy sortie chef de l'État waaw day dugg rek ci li ma wax sànq mooy mboolem kilifa politique yi nga xamante ni dañu nekk ci phase boo xamante ni ñii dañuy menacer ñii di fippu ci loolu la ñu gis te loolu indiwul jàmm ci réew mi kii ne dinaa taal réew mi kii ne ko mënoo maa xoxatal loolu ay jafe-jafe la ñuy jur loolu moo waral tey suñu taxawaay bi yaakaar nañu ni bu ñu demee ba nga xamante ni charte boobu taxaw na incha allah dootul am kuy xoxatal keneen nit du tontu ndax tontu yeeg xoxatal yi ñooy indi li ñuy wax escalade verbale te escalade verbale mooy indi ay manifestation indi ay violence physique ci nit ñi kon dañ ciy woo mboolem kilifa politique yi mboolem way politique yi ci seeni kàddu ñu mën a wàññi dangar gi nit mën naa wax soxlaam nit mën naa wax bébétam ci réew mi nit mën naa wax la mu mbébét ci programme politique am sans que muy indi ay violence ndax dañuy wax ni violence mooy l'arme des faibles kon nag dañuy ñaan yàlla lii ñu jëm muy charte boobu mu nekk base liggéey ngir mën a indiwaat jàmm wàññi escalade verbale yooyu question yi may wax ni wala day wéy waaw ndorteel la occasion bi ko indi mooy élection yi waaye li ñuy ñaan mooy mu nekk loo xamante ni day sax ndax wax naa ko démarche proactive la ñu bëgg a adopté léegi wuuteeg démarche bu njëkk bi nga xamante ni dañ daan réagir rek ci événement yi dañu yaakaar ni bu fekkee ne lal nañu charte boobu ba mu nekk charte bu taxaw day fexe ba mu faagaagal mbooleem événement mu nekk événement politique wala mu nekk événement sociaux boo xamante ni mën na indi ay ci réew mi nit ñi koy seq wala boog way politique ya koy seq war nañu mën a adopté charte boobu ngir mu mën a faagaagal mbépp problème violence bu am ci réew mi ngoog di ko jaajëfal bu baax Cheikh Ahmadou Tidiane Sy ci kàddu yu am solo yooyu moo buural xibaar yi yemook fi ni yëkkite jotaay bi cant ak ngërëm ñeen na boolem ñu jàppoon ci xibaar yi ba mu yemb Serigne Mouhamadou Lamine Ba ma fare woon ci xarale gi Abdoul Hakim Dia fegg woon ak xaasibaale gi ci lotaabe xibaar yi di jaajëfal bu baax Barga fare woon ca mbind ma fàttewunu bokk yi fare woon ci teewlu gi man ngeen a wéy di topp xibaar yi ci wolof ci sabal.com ci lënd gi ak ci mboolem mbaali jokko yi bu ngeen defee ñetti wër tomb sabal.com di jaajëfal bu baax suñu naataango di rajo Jàmmo FM fare fële ca noota guy jama ci yaataluma xibaar yi ak rajo Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ngay def ngir mën ko faa teewlu ña nga fële ca Daaru Muxti bokk yi fare woon ci teewlu gi kenn du yéen ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ji sax dàkk te di ko sàkku ci yéen yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat nu yéen doog jàmm jërë ngeen jëf